safara maami Jeylaani la ñuy Seydi ak Seydi Hamza maami Mohamed Sey ak ñi fi nekk yëpp ndax ñun moom la ñu njëkk a miin ci doomu borom Ndiassane Cheikh Sidi Yaxé moo ma tuddee borom Ndiassane boobu mi ngi fekk man ma am 11 ans mais bay bu ci moom la ñu gimbee moo ñu imposé fa tabarakallah moo tax ku ko sopp rek dama bëgg way wi nga awul ma ko talube bay bu du dem safara talube bay bo du dem safara billahi khadir du dem jahannama la ilaha illa maulana la ilaha illa Sagabanga Ndiassane jaajëfe bay la ilaha illa man ñoo ngi yalwaan di jooy jooyu liir njaboot gaa ngi ni mam kay sagal nu la ilaha illa maam ila maulana la ilaha illa Sagabanga Ndiassane jërëjëf bay bu laa yéen nag ay woykat ngeen léegi nag en résumé jot na te doy na ndax dañuy ñaan yàlla am bis boo xam te ni tabale yi day ñëw ñu bégal leen sunu sëriñ nan la tudd Cheikh Abdou Khadir Jeylaani léegi moom lay tëjee bi yoon nag di ngeen woy da ngeen di wax bu saa taxawee on va parler de vérité dëgg tarixa bi ñu bokk sooy teg sa tànk li ngay wax mooy du ma wax mukk lu dul dëgg dinaa leen ci nettali benn mbir bu gàtt rek bu ko defee yéen li ngeen di wax mooy bu saa taxawee lu waay mëne waaye mu feeñ fa mën ngeen loolu bu saa taxawee lu waay mëne waaye mu feeñ fa ma wax loolu bu saa taxawee lu waay mëne waayam mu feeñ fa wax leen loolu bu saa taxawee lu waay mëne waayam acca wax leen loolu bu saa taxawee lu waay mëne waayam mu feeñ fa yéen da ngeen a ragal kon ma bàyyi ko léegi dootoo leen noppi wax leen loolu wax leen loolu bu saa taxawee lu waay mëne waayam mu feeñ fa bu saa taxawee lu waay mëne waayam mu feeñ bu tabalee ñëwee ngeen di mën a àndal bàyyi leen ma nettali leen benn histoire ñu tëjee ko ana ñi bëgg Cheikh Abdou Khadir Jeylaani chers amis musulmans ici présents à Paris le Daïra Nourou Cheikh Bou, permettez-moi de m'exprimer dans la langue de Molière pour vous faire à peu près comprendre qui est Cheikh Abdou Khadir Jeylaani. Chers amis, il y a des hommes dans ce monde dont les œuvres ne seront jamais ensevelies. De ceux-là, nous citons Cheikh Seydi Abdou Khadir Jeylaani, fils de Moussa Diankir Dousta et de Fatimata bint Abdoulaye Soumaï, plus connu sous le nom de Oumoul Khayr, la mère de la paix. Née en 1077 de l'ère chrétienne, dans la nuit du 14 au 15 du mois de Ramadan. Cette naissance est en soi un miracle, une manifestation de la toute-puissance de Dieu et de sa volonté de faire de cet enfant un homme hors du commun. Très tôt, il acquit les rudiments de l'arabe dans son village natal, Nif, au sud de la mer Caspienne. Cheikh Abdou Khadir perdit très tôt son père. Dans sa tendre enfance, il apercevait des êtres surnaturels ou spirituels que son entourage ne voyait pas. À l'âge de 17 ans vers 18, alors qu'il se promenait dans une prairie, un bœuf lui dit distinctement: Ya Sultan Laoulia, le président des élus du prophète Mohammed et salut sur lui, ta mission n'est pas d'être laboureur ou ta mission n'est pas d'être berger. Troublé par ce miracle, il s'enfuit sur la terrasse de leur maison d'où il aperçut non pas le décor familier de sa ville, mais le mont Arafat,
avec des milliers de pèlerins en train de dire Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, inna al-hamda wal ni'mata laka wal mulk la sharika lak. À la suite de cet événement, il décida de se rendre à Bagdad pour apprendre le droit islamique et compléter son instruction. Sa mère lui remit 40 dinars qu'elle cousit à l'intérieur de son vêtement, tout en lui donnant comme recommandation de ne jamais mentir ou de s'écarter du droit chemin. Sur le chemin de Bagdad, leur caravane fut attaquée par des bandits qui dépouillèrent tout le monde. L'un d'entre eux demanda à Cheikh Abdul Qadir s'il possédait quelque chose. Le cheikh lui révéla qu'il avait 40 dinars et lui indiqua l'endroit où il se trouvait. Les bandits étonnés lui demandèrent pourquoi il n'a pas gardé son secret. Le jeune homme prédestiné leur dit « J'avais promis de ne jamais mentir ou de m'écarter du droit chemin. » Les bandits ébahis, se repentirent, restituèrent tout le butin et se convertirent. Quel enseignement! Oh mes amis, quel enseignement! Un musulman, un chrétien, un être humain doit toujours dire la vérité, rien que la vérité, quelle que soit par ailleurs la situation. Je suis fier d'être cadre, nous sommes fiers d'être cadre. Disciple de Cheikh Abdul Qadir Jilani.